bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi fii ci institut islamique ci Dakar ligue des imams et prédicateurs du Sénégal amel na fi démb ak tey ñetteelu jataayu at mi nga xam ne moom la majlis shura war a daje ci ligue bi ñu dajee càmbar nañ liggéey bi ñu sasoon boobaak léegi juróom-benn weer la ñu xool fan lañ ci toll ak lan lañ ci réalisé biñ paree ci càmbar loolu la ñu tënk kàddu yi may bëgg a yëkkati nga xam ne mooy tëj jataayu tey bi kàddu bi ci njëkk mooy sant yàlla bu baax a baax a baax ci xéewal gi mu ñu defal ci alternance bi ni mu amee ren wax dëgg yàlla alternance bu nekk am na Sénégal waaye bu ren bi moom tawfiq yi ci daje dafa bëri lool ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ay yaakaar yu rëy a rëy la sénégalais yi am ci équipe bu bees bi yàlla bu yaakaar tas ñu ngi leen di encouragé di leen ñaanal di ñaan ñu gën a farlu ndax bii yoon moom yàlla tere bu yaakaar amul sénégalais yi danañ jaaxle lool kon incha allahu yaakaar gi dana feddaliku gën leen a góorgóorlu sénégalais yaa ngi seen gannaaw ak képp ku sérieux ci réew mi ngi seen gannaaw ngir ngeen mën a réussir seen mission bi même bu fekkee mission bu rëy la di métitlu li xew ci fan yi te mooy ñi doon jéem a jóg di xajamal nekkin wu rafet wi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi ko doon lekk booba ba léegi mooy diggante jullit ñi ak suñu mbokk chrétiens yi wax dëgg yàlla nekkin bu rafet la ñu nekk booba ba léegi te loolu mën naa continuer ndax ñun ñëpp ci am intérêt kon ñun ñëpp ñoo am warugaru sàmm ko ñu ngi ñaawlu nag benn yi ci buruxlu am lee yeneen yu leen naqari ak yeneen yu leen jaaxal ak yeneen problème yi ñu bëggoon a régler bëgg cee jaare pour jéem a jaxase julli yi du jàll ñun incha allahu ay mbokk la ñuy doon nekk ci réew mi bokk ko liggéey bokk ko defar bu paree kenn ku ne gëm lam gëm bu ñu demee yowmal xiyaam ku ci nekk ci dëgg dëgg ko xam ku nekk ci leen dëgg ko xam waaye fii daal moom jàmm lañ fiy dund incha allah ñuy kontaan lool bi ñu yégee ne équipe bu bees bi pare na pour jéem a organiser rapport bi doxoon diggante diine ji ak état bi ñu tudd nañ fi bureau tudd nañ fi ministère yooyu yëpp baax na pas la pour régler problème bu am solo mais ñun daal ñu ngi leen di yëgal ne fii ci Sénégal ak lu ñu mën a nekk ay laïc réalité wane na ne il faut état bi xoolaat doxalinam ak diine ji ñun liñ gëm mooy su état bi bëggee réussir ay mission foog mu formaliser rapport état yi ak diine ji sinon rëq-rëq boobu mën naa yàq lu bëri ci luñ doon séntu ci ñoom ndax duñ ko mën a def kon ñu ngi leen di encouragé baax nañ ci dem ak fit nañ ci dem ak xikma nañ ci dem ak yar waaye ñu ngi leen di ñaan ñu def ci seen fulla ba buñ fi jógee ëllëg ñu xam lan mooy état lan mooy diine kan mooy chef religieux kan moo ko doonul nekk chef religieux lan la mën a jural lan la war a teg loolu daal buñ ci jàppalee jullit yi dana am solo lool dialogue bi fi jàlloon dialogue bu am solo la heureusement intégré woon nañ ci ñëpp rawatina nitu diine yi itam taxaw nañ fa taxaw yu am solo yoo xam ne bu ñu absenté woon boo wattuwul lay jógee foofa dana lor diine ji dana lor réew mi heureusement que ña fa nekkoon def nañ seen kemt lay kattan ba teg seen baaraam ci point yi gën a am solo ci mbirum diine ji surtout li aju ci code yi teewul sax nag la liggéey bi rafet ba ñuy tënk liggéey bi am na leneen lu ñu boro xalaat yoo xam ne ñun au niveau de la ligue defaat nañ beneen document pour dabaatal yenn problème yi nga xam ne nanguñoo bàyyi mu rëcc loolu ñu ngi ñaan état bi mu bàyyi ko xel danañ ci jot su ko defee daara yi comme ni ko imam Ismaïl waxee taxawaay bi ci gouvernement bi masa amoon na solo naka jekk mais gën naa feddaliku jamono yi ndax jamono yi passé rek def nañ ci ndaje mu am solo fee ci booru Mbuur te ña ko fekke woon wax nañ ne def nañ fa ay jéego yu am solo wax nañ fa ay xalaat yu am solo proposé nañ fa ay décisions yu am solo yàlla na ci yàlla def ndam ñi ngi gërëm gouvernement bi ci taxawaay bi mu am ci Palestine ay jullit ñoo fa nekk Palestine dañ leen a tooñ Palestine dañ leen di lor te loolu àdduna bi yépp a koy seetaan te loolu amuñ ci droit heureusement dem nañ ci ba nga xam ne sax réew mu amul fit doo leen ñeme jàppale heureusement Sénégal bi mu taxawee feddali taxawaayam bu yàgg
te ne du bàyyi mukk palestiniens ñu leen di toroxal li gën a néew ci li mu def mooy dénonce du koy def. kon ñu ngi gërëmaat ci tëral bi mboolem mbokk yi teewoon jataay bi di ay imam ak ay sëriñ daara bàyyi seen kër yi ñëw fii ci conditions yi ñu leen indil mel ni ay élèves yu bees ñu yóbbu leen ci ay lal yu ñu tegale wax dëgg yàlla ak jaww ji loolu yëpp ñu muñ ko ndax bëgg a liggéey seen réew loolu yëpp ñu muñ ko ndax bëgg a mat ay imam jërëjëf jëf yàlla fay leen salaamaaleykum